mbokki amateurs yi déglu leen le dimanche 19 janvier à l'arène nationale mbokk yi Lamp production moo ñu fa woo le plus jeune promoteur l'espoir des promoteurs mbokk yi bés boobu nag mbokk yi mooy deuxième édition drapeau Catalina la dame de fer Catalina Tampico Catalina King Boisson Catalina Harmonia Catalina Café King mbokk yi kan ak kan a koy bëre ñu ne Tafaleer ak Thiat bu Waal combat spécial bi war a dox ci diggante Bouba dina fa jàkkaarloo ak Fils de Ben mbokk yi trophée boobu nag la Lamp production jël daal di koy dara jaale Yaxya borom Seras Jonas jàkkaarloo fa ak Déranger Caatu Jaxaay dina fa jàkkaarloo ak Yaroo Baax John Sina jàkkaarloo fa ak Aliou Seras numéro 2 Frontière dina fa jàkkaarloo ak Tala Poste Saman jàkkaarloo fa ak Boy Socé Ada Fass numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Yanda bu Bawol Ardo dina fa jàkkaarloo ak Risqué Fils de Mbaye Diouf jàkkaarloo fa ak Caatu Son mbokk yi lii la Lamp production def ci bésu le 19 janvier ci arène nationale waaye sponsor leader ba Lamp ne King Boisson ak King Café entrée supporter mu ne 2000 francs amateur 3000 francs loge officielle ba mu ne 10 000 francs partenaires yi ànd ak moom ci bés bi bokk na ci Lutte TV seen lutte kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu le dimanche 19 janvier ci arène nationale ñu ànd ci ak Lamp production. jërë ngeen jëf mbokk internet yu Bawal TV ak seen Lutte TV ñi amati mbégte contentement baax a baax di jàkkaarloowaate géen ñi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp fépp fay nekk rek fekk nan dafa jox la loxo nee na leen fa actualité làmb nekk dañ fay dugg jëli ko waxtaanee ko waaye ku ne xam na ni instant yi ñu ngi ci guddi waaye li waral déplacement bi ku ne xam na ko ku ne xam na ne le 1er janvier bi ñu génn Gaston production moo woote woon arène nationale lamb ji neex doon dox ci diggante Thiatou Daouda Fall ak ki nga xamante ni mooy Ama Neex keroog nag ban fay jógee arbitre loxo Ama Neex la yëkkati jox ko victoire ne ko yaa daan ki nga xamante ni mooy Thiatou Daouda Fall après ci la Thiatou Daouda Fall dugal recours ba mu dugalee recours CNG génneewaat confirmé waat ni Ama Neex daan nag ki nga xamante ni mooy Thiatou Daouda Fall Thiatou Daouda Fall foofu dafa xamante ni mooy appel génn na tey mooy bi nga xamante ni jox joxoon ko ki nga xamante ni mooy nan fi mu ne nii verdict bi jëlaat leen Thiatou moom ki nga xamante ni mooy Ama Neex mbokk yi moo waral ñu déplacé wu ñëw fii ci Tëngéej fas yéene waxtaan ak Ama Neex waaye laata boobu ñuy waxtaan ak ñi nga xamante ni ñooy supporters yi li nga xamante ni métti na leen ci décision bi nga xamante ni CNG bi jël na ko duñ def la lu bàyyi leen ñu nuyoo ñu waxtaan ak ñoom nan lañ gisee li nga xamante ni mooy information laataa ñuy dem ci mbër mi ma ànd kook sama confrère Alaaji Badou Géej ñu fas yéene liggéey nuyu naa la ziar la Cheikh bi. mooy Cheikh bi ñu ngi delloo ziar. baamteel la. ñu ngi delloo ziar bu baax. ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp. macha allah waaw di leen bëggee. di nuyu axlu làmb yëpp. waaw di leen bëggee yéen ñi tamit quoi. parce que bi ñu amee naqar yéen lañ njëkk a gis quoi. waaw di leen bëggee tamit bu baax a baax di bëggee Badou Mbaye di bëggee bon axlu làmb yëpp quoi. voilà am na solo. seen mbër génnoon le 1er janvier doon bëre ki nga xamante ne mooy Thiatou Daouda Fall ba mu fay jógee ngeen zibile kontaan ne am na ndam tey verdict génnaat ñu ne ni Thiatou Daouda Fall moo am ndam ci kaw Ama Neex tey ba ngeen information bi nan ngeen ko dundee. waaw mais di ko dund kon ni ñu dundee woon yeneen injustice yi fi jaar quoi parce que ñun mën nañu wax ne ñun waa Tëngéej maanaam boole ñu si làmba quoi ba pare yu mel nii dañ ko yàgg a subir foofu noonu si stade bi yu mel nii. yéen waa Tëngéej. ñun dañ nii suñuy mbër dañ fa sonn fële na la suñuy mbër dañ fa sonn comme si que ni maanaam mbëru Tëngéej warul daan maanaam mbër bu nekk si banlieue bi quoi dañ ko yàgg a dund affaire yu mel nii. Thiatou Daouda Fall bëri na fekk Youssou Ndour daf ko daan Youssou Ndour daf ko daan combat baa ngi nii booy bi na la ko Youssou Ndour dafa def recours kan jox ko victoire bi kon yàqu làmba yii nii xam nga yii nii mën na ñàkk quoi yii day yàqu quoi day yàq làmba. jamono ji nii lan nga gis da nga gis ni keroog seen mbër dafa daan jël bu leer wala lan la. non taxawatuma si loolu de. man taxaw newatuma ci maanaam Ama Neex daan na Thiatou Daouda Fall wala Thiatou Daouda Fall daan na Ama Neex taxawatuma si loolu dépassé nañ ko bu yàgg parce que coacham bi kay moom mat commencé coacham bi nga xamante ne moo ko toogal Thiès. Lamine Golo confirmé na ko ñu ñëpp toog di ko seetaan ba muy jooy. moom Thiatou Daouda Fall def na vidéo def interview wax ne Ama Neex daf ko daan Moustapha Gueye feeg boobu noonu moom tamit. confirmé waaw non rafetal kàddu yi rek. waaw di jéggalu comprendre nga mais moom xam nga daf ñu def lu métti Moustapha Gueye daanaka moom loxoom mu ngi si li ñuy dund nii te Moustapha man doomu Gamou Gueye laa Gamou Gueye ancien lutteur sama papa la Moustapha Gueye bi muy ñëw suñu kër maa ngi tey ni booy bi di ñëw bi muy amee combat da daan ñëw gaale fa la ma fekk kon warul mën a lii waru koo dund ak ñun li mu wax yëpp dégg nañ ko Moustapha Gueye dégg nañ ko ñooñu suivre làmba da nga gis ni lii am tey ay loxo ngi ceeg. ma ne la déggoo li ma la affaire bi maanaam affaire bu ñu monté la maanaam waa ji daan nañ ko ba mu dem toog
maanaam li tax mu defaat appel defaat wax ça ñun duñu ngaaga booy bi pare woon na si lii nii mais affaire bi nii ay loxo moo ci nekk mais moom na xam ne fu mu jaaroon bañ jox ko victoire bi ñun dañ fa jaar ba récupéré waat suñu victoire waaw. kon du ngeen bàyyi mu sedd. bàyyi mu sedd waaw looy wax nii bàyyi mu sedd lu ñuy bàyyi mu sedd bu fekkee ni ñoom maanaam link boobu mi ngi fi bu fekkee lijjanti boobu mi ngi fi mbër moom li mu war yëpp ak moom ak ménagère am dina ko def dina wut avocat dina wut huissier de justice dina wut lépp li mu si war a wut dina ko wut affaire bi fi mu war a yegg dina fa yegg te suñu victoire nañ ko jotaat pour lan ñu koy bàyyi mu pour lan te Malick di lancer appel maanaam si président CNG bi maanaam kooku ñëwum si làmb dafa waroon defar mais warul di maanaam li ñu daan dund ñu koy dundaat si làmba maanaam kooku dafa waroon ñëw yor beneen xar kanam. mais est-ce que loolu tam président CNG am na ci ndogal wala moom moo koy lijjanti ndax yaakaar naa boo dugalee recours am na ñu koy saytu boo dugalee appel am na beneen commission discipline boo xamante ni moo koy saytu pour man président CNG amul loo xamante ni moo ko ci dogal. dernière décision bi moom moo ko yor moom mooy président CNG war na ko saytu bu baax a baax a baax a baax parce que xam lan moo tax parce que làmb dafa. amoon nu mu demee woon di yàqu ñii di wax fii ñii di wax fii ñii di wax fii ñu jële fi ñi fi newoon ñu jële leen fii moom ñu indi ko comprendre nga kon affaire yi nii warul commencer si moom maanaam daf ko war a maanaam dañ ko war a saytuwaat quoi parce que yii nii du yoon yii du yoon bàyyi billaahi comme mbëru tëngeej maanaam mbëru tëngeej yi bàyyi gars yi xam nañ li may wax bàyyi billaahi wallaahi da nga gis ne joxuñu cër mbëru tëngeej déggoo li ma la moo tax booy bu ñu daan duggee stade dootul nekkati ay nit lu ne la ñuy def lu ne parce que yii moo tax yii nii bu ñu dugalaat ci gaam yooyu noonu tëngeej léegi gis ngeen gars yi ni ñuy demee stade si oto yi la ñuy yëg dem seetaan lamba buñ daanul noonu la ñuy ñibbi sa waatee mais affaire de injustice yi ñuy dund noonu moo tax booy di siisu di xeex wala bëgguñu loolu noonu quoi mbër nañ ko jox victoire am waaw taxawatuñ si maanaam daka daan wala daanu ko nañ ko jox victoire am laay wax voilà ñun ñëpp seetaan nañ lamba ji macha allah voilà am na solo ñu jàll ci gars yi rek ba léegi ndax yaakaar naa tey Tëngéej a fi daje ndax li nga xamante ni am na tey muy victoire bi ñu jëlaat jox ko Thiatou Daouda Fall Cheikh bi nuyu naa la. fay naa la jëwriñ ñu siyaar am nga jàmm sant bu baax waaw sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp nuyu nañ waa Tëngéej ñëpp waaw tey nan ngeen dundee information bi nga xamante ni léegi lañ ko dégg mu jaral ñu jóge Ndakaaru ñëw fi nga xamante ni mooy Tëngéej. waaw information bi ni nga ko déggee rek lañ ko déggee de mais dégg giñ ko dégg nii tamit métti nan météo parce que ñun ñu ngi suñu victoire quoi toog si amaana nag yenn yi si am nii yëpp mënoon naa ñàkk quoi ay victoire bi toog ba heure bi ñaata laa ma ñëw dawaat si diggante bi mais gars yi booba léegi Moustapha Gueye nanguwul commentaire sax si lamba yi fi mujjee am nii. Moustapha Gueye bu faas chaque jour moom gars yi bu ñuy wax si lamba yi sax Zarko Gris Bordeaux moom chaque jour si ama neex Thiatou Daouda Fall lay ñëwaat pour lan loolu noonu ama neex nit la mbër la comme yéen mbër yi mais ama neex cëram si làmbal lañ ko joxul moo waral sax amaana mu dem ba xam loolu mu wàcc di jël booy yi mais ama neex xam nga ne ama neex kenn ama neex ñoom ñooñu ñëpp Balla Gaye moom lay waroon indi tekka wala saa kees bu boobaa la ñuy xam mooy ama neex ñun topp ñu ko tey jii nii àndu nox moom tey bëre bi muy bëre ñoom ñu ngi siy wax mais bëre boobu noonu ama neex xam nga ñoom kañ lañ war a xam ne ama neex mën naa bëre wala mënu bëre kañ lañ ko waroon a xam kenn na si cas tànka ama neex téye ko ba képp ka say ñaari tànka bu boobaa yi nga xam ne mais làmb ji recours bii mu am nii ñun instant bii nii loolu noonu dañ koy méttilu bu baax. tey ba ngeen déggee information bi ne jëlaat nañ victoire jox ko Thiatou Daouda Fall naka ngeen ko dundee. li man dama koy yëg wax sama gaay yi sànq gaay yi na ma loolu mënul ne parce que moom barka démb gis naa affaire bi gaay yi na ma loolu mënul ne tey ma waxaal leen que gaay yi na ma mënul ne sànq nii laa ñëwaat nañu gis ngeen kanji laa seetaan sànq si TikTok bi kanji di si wax quoi ma joxaat ka gaay yi nañu confirmé na jox ne Thiatou Daouda Fall victoire bi mais dama doon saaga fi saaga naa dem naa mais da nga meroon quoi man ku ma xam maa ama neex man ku ma xam maa ama neex ku ma xam maa ama neex kon loolu bu ma dalee nii damay métti ku la xam la ak ama neex tey ndogal bi ba mu wàccee lii am ñu ne jox nañ Thiatou Daouda Fall victoire bi seen mbër naka la ko dundee mbër mi dañ ko woo téléphone sawaay moo ko woo léegi dañ ko woo tag mun a gars yi ñoo ko déggandoo
ñu ne ko mais ñoo ko déggandoo duñ bàyyi wala télé yëpp ñu ñëw tey a suba duñ ko bàyyi yoon am na si làmba ji ci yoon lañ wax yoon la ñuy topp yoon la ñuy topp waaw yoon la ñuy topp xaar leneen nag mu ñëw. mais après seen mbër moom lan la ciy wax. ama ne waaw ñu ñuy préparé suñu yeneen combat bi du defet de ñoom nañ jël nañ savouré coupe bi may nañ ko waa guy ba na ñuy ñàkk a final ñoom lañ neexalee coupe bi ama ne jël na ko may nañ ka coupe bu fekkee moom daa bëgg a victoire wala ndam na xooli leneen macha allah te moom sax moom daa génn moom ama ne lamba téré di sax ama ne bëree moom parce que moom Youssou Ndour da ka daan combat baa ngi boo bëggee ma tegal la ka Youssou Ndour da ka daan ba pare ñu jox ko victoire Youssou Ndour def recours léegi lamba ji daa am kumba am nday ak kumba amul nday moo am la moo tax Youssou Ndour daan ka def recours gars yi rejeté ko bip macha allah jamono ji lan ngeen fas yéene toppwaat yoon te bu bëggee mu indi ngemba sawaay indi ngemba ña demaat suba arène nationale suba bu bëggee suba mu takkaat ngemba Balla Gaye ñoom ñëpp ñëw Sakess ñoom ñëpp ñëw nekk si ginnaam ama ne seul taxaw bu boobaa lay xam ama neex am na solo jaajëf Mbaye yaakaar naa ni gars yi ñu ngi fii yaakaar naa tënge ñëpp a génn ndax gars yaa ngi ni taxaw bu ko defee rek ñu waxtaan ak gars yi ba tey laataa ñuy dem si ki nga xamante ni mooy ama neex parce que yéene waxtaan ak moom gars yaa ngi ni taxaw yor seen drapeau bleu blanc ñun kii rek la ñuy topp waaw ti set ama neex la may bëggee réega dëkk ñun Tëngéej lañ dëkk mais ma fii ma wax ak gars yi luñ mën a dégg dëkk am na loo xamante ne dafa ñaaw mooy lan kumba amul nday ak kumba amul nday moo am si làmba ji lan mooy tax ñun kenn respecté wu ñu quoi ñun lébu yi ñun lébu yi Tëngéej nag surtout am na loo xam dafa ñaaw ama ne dafa wàcc ba bëreeg booy yi nii quoi dafa wàcc ba bëreeg booy ndax lan rek pour ndax mbër yu mag yi ñoo ko ñemewul jël nañ ko wax te de ama ne fi ñoom Modou Lo toolu ñoom Balla Gaye toolu na fa wala toolu fa ama ne preuve yu mu def si làmba kan moo sañ a taxaw ne mënul bëreeg ñooñu noonu làmba mënu koo bañ mais xam nga lan moo tax làmba dafa am kumba am nday ak kumba amul nday am na loo xamante ne dafay war a jeex lii dafa metti ama ne am na ñu ko bëgg de balaa nga ko doon bi muy bëre yéen ñëpp teg ngeen si seen bët bi ngeen bëre yéen ñëpp teg ngeen si seen bët ba mu daanee tamit waxi noppi kooku nit gënu ko barke alxuraanu karim am na loo xamante ne nag duñ ko nangu mooy lan suñu victoire yéen waa CNG Malick Ngom bul dof xam na ñun xoolal ñun dofuñu de ñun def nañ dañoo jàng ba yor suñuy këyit bu leen jàpp ne ñun ay lébu yi ay dof lañ dofuñu jënne jàppuñu lu garaaw laa lay wax suñu victoire da ngeen ñu koy delloo si mu leen di neex ak di leen naxari waaw kay nag ma ne la gis nga làmba ji njël jéngal ka lañ war a bàyyi Tëngéej bi muy metti la Tëngéej taxaw ay mbër nekk fi kon tey du demee nii ñu jël mbëri xoo yow mbëri nekk Tëngéej kenn gisul seen booba si làmba ji loolu moo war a dañ xoolal imagine yow lépp ñu teg ko Géejawaay ce n'est pas la première fois amoon na si waay si Youssou Ndour ñu jël ndam li jox ko ka tey ñu defaat la même chose loolu moo war a dañ ñun bu ñu demee stade dañuy sentir ne fii gisuñu suñu place ay lébu lañ dëkk si dëkk bi Tëngéej lañ dëkk réel góor waaw si réel góor bi laa walaay gars yi dañu war a def luñu baax ñu Tëngéej lañ dëkk dara tut lii mooy daw suñuy yaram gars yi liñ def du yoon jox caaru jaawra faal victoire bi ama ne moo daan boo xoolee gis daa leer fii muus du fi naanee ñeex ñu lañ fi bëgg a naanee ñeex ay Tëngéej làmb naka bàyyi xel mais ñun dañu war a bàyyi xel bëgg a jël làmb yi féetale ko fële ay nañu bàyyi waay am na solo ba tey ñu ngi fi léegi nga ne lan yow gaa ne maa ngi nuyu di siyaare di nuyu ñëpp di kontaan bu baax ci teewaay bi quoi parce que comme ni ko saa waxee rek bi ñu amee naqar yéen ñu siy kontaan bu baax a baax ñun waa ji waxee rek ñun ñun ñu bëgg a génne si làmb ji quoi parce que yéen daf ñu yàgg a dal c'est pas la première fois mu di ñu dal daf ñu yàgg a dal yi dafa yëmoo trop waaye léegi làmb ji amul vaar albi demul vaar ah waaw bi mu demee vaar ñëw la wax daa confirmé victoire wala déet kon arbitre bi léegi complice la kon arbitre bi kon complice la kon arbitre bi da ko war a sanctionné kon bu fekkente ne ñoom dañu wax ne arbitre bi dafa jum dañ ko war a sanctionné maanaam ama neex suñu victoire ñun fête nañ ko ba pare quoi
fete nañ nga pare instant li ñuy waajal mooy ñaamu ndaw la ñuy waajal ama ne bi mu paree commencé waat na entraînement yi bu yàgga ñun combat ñoom maam ñaamu kii nu mu tuddee Thiatou Daouda Fall ama ne da ko may chance taw xam naa ne man ñun xamoon na ne ñun combat anuñu si woon sax barki alxuraanu karim c'est que ama ne dafa jàpp ne booy wu kul la xam nga comprendre nga dafa jàpp ne booy wu kul la moo ama ne wàcc ci bëre moom gis nga naa nga xam benn sa waay bu ci kenn nax ñun ñii fi nga gis ñii ñëpp ay amateurs yi làmb lañ Badou Mbaye mii xam nañu bu baax ñun xam nañ bëre bu baax tey ku xam làmb xale yu ndaw sax boo ñu tegoon ko dañu xam ne ama ne moo daan Thiatou Daouda Fall comprendre nga mais li ñu bëgg mooy suñu victoire bi ñu jéem a bu xam naa rek bu ñu bëgg a kii bu ñu bëgg a jot saltel nañ ñu ko jox comprendre nga nañu jox suñu victoire te yàlla rek tax yi nga lu mu laaj nag da nga ko siy def barki Seydina moo xam lu mu laaj da nga ko siy def suñu victoire dañ koy jëlaat. macha allah am na solo. tournel ñëwal nii papa. tournel nii toogal. nga ne lan. amateur yi làmb lañu 1960 xam nga 60 boobu ñoom ñii juddooguñu ñu ngi seetaan làmb man seetaan naa combat boobu véridique bi dafa leer nañ ama neex bëre la ko daanee daan nak bi daan lu leer nañ foofu même recours bi ñoom waa CNG xamul ni ñu tuddal yaa ngi dégg bu fekkee ne xam nañu bëre xam nañu kii daan lu leer nañ recours amu fa xam nga 60 ba léegi bu am na ñoo xam ne boobu ñoom juddooguñu xam nga juddooguñu nun dañ daan seetaan làmb sa depuis ñoom Modou Diakhaté ñoom Gamou Gueye ñoom Boos Diop ñoom Ousmane Diop booba ñu ngi seetaan làmb waaye man làmb football nit du ma ci wax lu ma jaaxal parce que man dama daan pratiquer ngoon lii ñu naan a def recours loolu ay tappala la te buñ jàkkaaroo moom wax leen ko mbër yow bu fekkee da nga nekk ci fédération nga nekk nu mu tudd yow fédération da ngay seet bii logique dafa am làmb dafa am ay règle mais ama neex ni mu béree xale boobu daan bu leer nañ la ko daan foofu amul benn secours benn recours da nga xam nañu béree ñoom ñooñu organisé nañu xam ne nañ tegaat combat xool vérifique bi loolu mooy dëgg moo neex yàlla baal ma am na solo mi ngi noonu Bécaye li ma siy wax mënul bari quoi parce que sama xol neexul parce que lii nii maanaam da doon raam nag li doon raam egsi na si ñag bi nag mais def na fi kër mais lii ñun duñ ko nangu ñun lébu yi pourquoi maanaam ñun respecté wu nañu quoi si lépp nag si lépp ñun respecté wu nañu quoi te lii il est temps CNG bi Malick Ngom dañ ko fi tegoon pour irrégulier maanaam yu ñaawi jëf yi ñay def si suuf nii pour mu dakk quoi mais corruption bi nii ba kañ quoi tam ñu man ministre des sports laa am lu may waxal quoi parce que CNG bi moom amatuma lu may wax ak ñoom quoi ministre des sports ñun Malick Ngom dañ ko jëloon teg ko suñu CNG pour mu doxal justice bu ñu demee nag ba ñun mbëri mënatuñaa am justice si combat maanaam géejawaay du làmba quoi làmba Sénégal ñëpp a ko moom képp kuy entraîné moo mérité victoire mais Thiatou Daouda Fall moom si boppam bu tëddee si lalam wala bu amaatee combat moom adversaire am bu am na lu mu ko nar a wax du am lu mu ko tontu parce que déglu ma moom bi muy bëree amane dane amane paa la mais paa bi moo ñëw daan ka jël bu leer ñu jox ko Sénégal gépp xam ne amane moo daan amane amatul lu muy prouver si làmba Thiatou Daouda Fall yow da nga waroon a takkaat sa ngemba dem maanaam dugg si dini entraîné comme mbër ni mu la ko waxee nga entraîné xale bu ndaw nga yàlla jeexul mais lii waroo ñànk ba pare bëgg a ñànki man instant ni sama xol a fees manuma wax quoi parce que lii nii dafa metti quoi ñun c'est pas la première fois injustice ñun mënunoo bëre prouver am 20 combats am 17 victoires ñun ñu la bëre ay booy ba léegi nii loolu man mënuma kaa nangu saa ñu daanee mbër ñene voilà daa jaayante ba génn si wala daa naxante ba génn si léegi ñun mbër yi dañ leen nax daan ña mais yeneen mbër yi di daanu di am combat yu baax pourquoi ñun am combat yu baax pourquoi mbër yi waru ñoo mën a jël ñun nu bëree ñoom mais sa ña jox nu keneen ku gën a suufe dama am feneen fu may bañ a dugg mais ñun mbëri lébuy nu noo war a bàyyi leenu jox nu jël parce que waru noo ñàkk ba pare ñàkk leenu jox nu jël doomu dangu
am na combat le 16 na si waa Tëngéej yëpp jàpp na si waa Tëngéej ñëpp jàpp ASC Ngagne Samba day football le 20 day football final na si gars yi ñëpp jàpp voilà. mbokki amateurs yi déglu leen le dimanche 19 janvier à l'arène nationale mbokk yi Lamp production moo ñu fa woo le plus jeune promoteur l'espoir des promoteurs mbokk yi bés boobu nag mbokk yi mooy 2e édition drapeau Catalina la dame de fer Catalina Tampico Catalina King Boisson Catalina Harmonia Catalina Café King mbokk yi kan ak kan a koy bëre ñu ne Tafaleer ak Thiat bu Waal combat spécial bi war a dox ci diggante Bouba dina fa jàkkaarloo ak Fils de Ben mbokk yi trophée boobu nag la Lamp production jël daal di koy dara jaale Yaxya borom Seras Jonas jàkkaarloo fa ak Déranger Caatu Jaxaay dina fa jàkkaarloo ak Yaroo Baax John Sina jàkkaarloo fa ak Aliou Seras numéro 2 Frontière dina fa jàkkaarloo ak Tala Poste Saman jàkkaarloo fa ak Boy Socé Ada Fass numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Yanda bu Bawol Ardo dina fa jàkkaarloo ak Risqué Fils de Mbaye Diouf jàkkaarloo fa ak Caatu Son mbokk yi lii la Lamp production def ci bésu le 19 janvier ci arène nationale waaye sponsor leader ba Lamp ne King Boisson ak King Café entrée supporter mu ne 2000 francs amateur 3000 francs loge officielle ba mu ne 10 000 francs partenaires yi ànd ak moom ci bés bi bokk na ci Lutte TV seen lutte kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu le dimanche 19 janvier ci arène nationale ñu ànd ci ak Lamp production